salaamaaleykum tey dañ ñëw wanaat leen installation bi day woon ne bii lustre la en même temps dafa am ventilo amaale appareil Bluetooth mooy baaful bu am ànd ak Bluetooth mën nga animer via sa téléphone. donc fii dafa am ay spot ligne bi dafa am ay spot donc ce qui veut dire que spot yi mooy spot 3 couleurs yi la quoi gis nga boo fayee taalaat gis nga changé na couleur boo taalaatee day defaat beneen couleur. donc da gis nga mu amaale en même temps cordon lumineuse yaa ngi gis foofu cordon la su ma fayee spot yi gis nga cordon baa nga ok cordon bi mooy cachemire quoi ok léegi beneen bi mun nga am cordon bi nekk si digg donc ce qui veut dire que fii nii dafa am benn cordon bu nekk si digg yaa ngi gis donc bu la neexee aussi nga taal lampe bi gis nga bu la neexee nga démarrer ventilo bi waaw am na doole trop sax. boo xoolee nii bii moo taax beneen bi boo ko bësee gis nga cordon yi ñooy taax quoi gis nga cordon lumineuse yi yaa ngi gis cordon lumineuse yi ñoo taax bon beneen bi boo bësee fii gis nga beneen cordon bële mooy taax cordon bële boo bësee beneen bi nga gis spot yi ñooy taax spot yi day changer couleur ok lu ñu am donc lampe bi da ngay gis ne ventilo la lampe bi ventilo bu la neexee da ngay taal ventilo bi bu la neexee nga déglu son am na baax la nga lépp donc vous voyez l'installation mën naa taal ak beneen cordon bi ok gis nga 2 cordons yi tàkk na mën nga taal spot yi donc am nga assez de lumière quoi ok salon la quoi ok